Alaaji Basiru Mbàkke mi nga xam ne mooy jiite julli ga ñëw na julli ga daal lay tàmbali. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى وجعله غثاء نحوا سنقول لا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفي وما يسرك المثل فذكر المفاتيح ذكر سيدك ومن يخشى ويتجنب الرزق الذي يصرنا على الكبرى ثم لا ينظر ولا يحيق له من تزكي ولا تسمع به بالصدق وتؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى الله أكبر bàyyi ko ci boromam. bàyyi ko ci boromam. ak sant ko. ak sant ko. ngeen di ko dundal ba tey. ngeen di ko dundal ba tey. ci béréb bii. ci béréb bii. ci weer bii. ci weer bii. ci waxtu bii. ci waxtu bii. maa ngi leen di sant. maa ngi leen di sant. sant suñu borom. suñu borom la. ngeen góorgóorlu. ngeen góorgóorlu. bu baax ba yàlla bi ngeen ko may. bu baax ba yàlla bi ngeen ko may. jox leen taw bi ngeen di ko def. jox leen taw bi ngeen di ko def. di ko mën. di ko mën. ngeen dolli koo jaamu. di leen ngeen di dolli koo jaamu. te dolli koo tuut. te dolli koo tuut. lépp loo xam ne. lépp loo xam ne. wuute woon ko ndigal. wuute woon ngeen ko ndigal. tarafa njort ci moom. tarafa njort ci moom. te xam ne ku tuut mu jéggal. te xam ne ku tuut mu jéggal la. kooka nag. kooka nag. ku tooñ ko.
war nañ njuumte rek kon nag ñaan ko ci na góorgóorlu ba taxawaay bu baax ci topp yàlla topp gi nag lu nekk sa diggante yàlla la nga yëf ko lifaas sellal ko topp ko nag ci la mu digle ak la mu tere ci jaamu yàlla topp ko it ci la mu digal sa diggante say dëkkandoo ak la mu digal sa diggante say bopp ak sa bopp l'islam ak sa kilifa àdduna lu ci nekk day fas yéene rafetal lépp day dellu ci yéen lii di yombal seen dund di rafetal seen diine ci àllaaxira ngeen ko defee ngir yàlla yàlla dana leen yombalal lépp te defaral leen lépp ngeen balante ak te baalante ak ngeen ko defee yàlla dana leen baal yéen ñëpp te def ko ngir yàlla ñi nga xam ne ñoo fi teew nag ci kilifa àdduna ngeen sant yàlla ndax ñoom mën nañ ko teew baatu buur mën nañ ko teew baatu buur mën nañ ko fee teewe te sax moom lañ fi teewe waaye suñuy bokk lañu di bokk ñun diine bokk ñoom l'islam bokk ñoom deret démb ak bëcc démb kon nag loolu doy naa sant yàlla daana fi am te du fi am kon nag li mat naa sant te it ngeen déggoo ñoom nag waaw sant yàlla ci déggoo ñoom ci li ñu bëgg ndax li ñu bëgg moo di lu jub rek te rafetal ko ngeen dimbaleen ko nag ci loolu ngeen ci dimbalante daal yàlla yow doole dimbali ndax nekkewuñu fi nag baatu góor rek di waa góor nekk nañ fi nag di liggéey seen liggéey ànd ak yéen a bokk itam kon nag na rafet na fi gën a rafet rek noonu leen di gërëm nag yéen a tam waaw góor nga xam ne moo ko taxawal te xam ne yéen a déggoo ñoom yéen a bokk ñu taxawal léegi ñoo koy jël sëñ bi ñu ngi lay sant ci di la gërëmati wax ji li ci am maanaam yëpp wax nga ko lii nag aadal rek ci bis bi taxawee ñu ñëw fii jox suñu ngërëmu bopp ak suñu cant bopp ak cant gouvernement li ñuy ñaan rek moo di yàlla gën ci yàlla saxal ngeen gën di yokk di ñaanal réew mi ndax am bi mën a yokku bëree mi jëm kanam ñu ngi baalu ak yëpp parce que waxoon naa ko fii ni gouvernement dafa tiit parce que li ñu dénkee yëngu ci jaare nit ñi il faut nga am ñoo xam ne daa ko digale ak ñoom ñun nag yaakaar nañ ni nit ñi amal nañu àq waaye képp ko xam ni amal nañu àq ñu di baal nañ la ñu ngi ñaan aussi ñooñu ñu baal ñu yàlla boole ñu baal ñu fekk ko ne ñu déwén أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا مولد البشير جميع الديور في سباع صدور كل هادي ينتمي يا مولد البشير جميع الديور في سباع صدور كل هادي ينتمي يا مولد البشير جميع الديور في سباع صدور كل هادي ينتمي يا مولد البشير جميع الديور في سباع صدور كل هادي ينتمي